dama ni ki tabax kër gi kenn la mooy Cheikh Tidiane ki yett xala gi kenn la mooy Cheikh Tidiane kon nañ ko teg ci loxom nañ wommat nit ñi teg leen ci loxoy Cheikh na Tidiane yi wommat leen teg leen ci loxoy Cheikh Tidiane mooy dugal leen ci tarixatu Tidiane yi nit ñi mën a yaru yaradiku gi dafa ëpp ci réew mi maam as réew mi mag yarootul gone yarootul lii mooy li am réew nag bu ñu demee ba mag ña gën a xamadi ndaw ña problème am na te réew mi fi mu toll nii boo xoolee ñu baal ma lool ci kàddu gi mais mag ñi sax ñoo gën a xamadi léegi ndaw mooy li xew rek xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayub buy bég di wax loola saf loo xam ni lii gëmu ko ku bég ci yow ni la yaa gën ñëpp saa bu meree ni ñëpp la gën wax say ayub wane ko doo daw ba raw ci meru nit baa nga jot yow ngërëmam moo tax defal la nga mën yow loo mënul bàyyi sëñ Bay Jaxate ko maa la ko wax Mamaas sëñ Bay Jaxate moo ko wax Mamaas réew mi nan ko tegaat ci raay bi wàcc na raay bi réew bi déraaye na lii xew ci réew mi nii déraaye na Mamaas ku la neex tagg ku la neex xas koo bëgg a yëkkati ko koo bëgg a wàccee ko moo xam ne ku wax ñu saagal réew moo xam ne ku wax ñu xas la réew moo xam ne ku wax ñu fàttali la sa démb loolu mooy lan mbaa ku wax ñu tëj wa tatallubul masaali bi borom maqamatul xarir mu ni wa tatallubul masaali bi topp fakkastalu nit ñi nee na loolu sarrul maayi bi mooy yées ci ayu bi wa tatallubul masaali topp fakkastalu nit ñi topp seeni ayub nee na sarrul maayi mooy yées ci ayu bi nit ko nga xam ne bu xëyee subaam ba ngoon la muy def lenn rek la mooy xool nit ku fakkastalu ba mu joobee loolu de musiba la xool nit ku def erreur ba mu toogee te lii moo fees ci réew mi loolu de baaxul beneen bi ci des mu ni wa tatabuul asaraati yudhidul mawaddaati nee na nit bu fekkee day ànd ak yow di def erreur te erreur bu mu def nga bëgg koo topp ak moom ba mu sës nee na boobaa loolu day waral cofeel gëm la ëmbaloon day wàññeeku mam as nit da ngay xam ba ca waaye lu ne nga ni dama koy topp ba mu jeex loolu mënul nekk mbir dafa am fu muy toll da nga koy dagg mu jeex rek nga def leneen waaye lu ne nga ni dama koy topp lu ne nga ni dama koy leeral dara fi dul leer inna allaha la yuhibbul bayaana kulla bayaanin yàlla bëggul genn leeral gi sax yàlla bëggul lu ne nga ni dama koy topp leeral ko ba mu leer déedéet mbir dafa am fu muy toll nee ko tipp rek def farata moo gën nag dama ni mbir dafay am fu mu toll da nga naan ko tipp dem ca farata ja fi mu toll ni réew mi dafa laaj farata lu dul lii ñu nekk nii nan bàyyi lii ñu nekk te dem ci farata ji xamoon nga ni nawet bi jeex na nit ñi ngi deqi tool yi gerte gi dañ ko war a jënd buñ ko jëndulee dina metti loolu de yii di ay farata yu taxaw suñ kanam ñu nekk fii ay det kaseeg ay rapport caché luy det caché luy rapport caché det caché kenn du ko lekk kenn du ko naan rapport caché kenn du ko lekk kenn du ko naan yii kenn lekku leen kenn naanu leen te xaalis bu dul jeex lañ ciy def lii nga dégg nii ñuy wax ni ay det caché rapport caché bi avocat yi ay xaalis bu dul jeex lañ leen di fay ku ci mën a doon xaalis bu dul jeex lañ lay fay waaye xaalis boobu dafa xajatul woon ci réew mi tax mbay wax nga dëgg de adduna bi de dafa doy waar nañ defaraat xol yi laabalaat xol yi xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk kenn mënu koo séddoo kenn mënu koo xaajoo Alaaji Abdu nee woon na xaw ma nu mu ko waxee ci seen waykatu wolof ba sill la du baga